man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax s'abonner boo noppee ñu teg ci cloche bi. bismillahi rahmani rahim. lii mooy xaaju fukkeel bi ci waxtaanu salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam jëm ci ginnaaw ba ñu waxee na salaatu ala nabi di def ak yow ci booy sukuraat ci bàmmeel na muy def ak yow musal la ci sawara ba tàbbal la aljana. jële nañ ci téereb Yuusuf ibnu Ismaayil bi ñuy wax afdalu salawaati ala sayyidi saadaati ñuy wax ne kenn ci gaay yàlla yi nee na boo dee baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di nga am tedd nga gu tol ne booy sukuraat sallallahu taala alayhi wa sallam dina teew te dinañ la won liñ la digoon lépp ci xéewal fi ngay sukuraate muy xuurul ayni yi pale yu rafet yi ci aljana teraangay aljana yépp. bu ngeen deltoo gannaaw ci waxtaan yi jiitu da ngeen gisaat li Abdul Wahid ibnu Zaydin nettali woon ca waajam àndaloon ci yoonu Makka te lu muy def rekk boole ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. lu mel noonu Abu Layth tamit nettali na ko ne as-Sufyaan ath-Thawri moo ko wax mi ngi ci téereb afdalu salawaati ala sayyidi saadaati ba tey. ash-Shibli wax na ne dafa am benn dëkkandoom bu faatu mu gis ko ci gént ne ko ba jàmm waa ji ne ko njàqare mu rëy moo ma dikkaloon ci sama bàmmeel ne ko biñ may laaj sama làmmiñ dafa damm woon xawma lu may wax ba kenn ci ñaari malaaka yi ñëwoon doon gaawtu ngir mbugal ma waaye ca saasa jëmm ju rafet dox sama diggante ak moom musuma gis kanam gu rafeti noonu mu daldi may wax li ma war a tontu lépp li ma gàggoon liñ ma laajoon te xaw ma ci dara mu wax ma lépp ma tontu ko na mu ware ma laaj ko mooy kan mu ne ma man malaaka laa mu yàlla bind ci yoolub salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam te yow danga daa bari looy def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ci ndigalal sama boroom dinaa la setal ci mboolem looy tiit ak ci mbugalum sawara te duma teqali ko yow mukk ba keroog ma lay tabbal aljana. te noonu lay amee ndax kuy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam kenn du la mbugal ngir sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ne inna allaha taala la yanzuru ila man yusalli alayya wa man nawara allahu taala ilayhi la yu'addibuhu abadan. sallallahu taala wa sallam moo wax ne kuy julli ci man yàlla dalay xool te yàlla kum xool du la mbugal. nee na tamit man salla alayya lam yaliji naara kuy julli ci man du tàbbi sawara. dal di ne man salla alayya mi'ata marratin tazaxzaxati naaru anhu masirata 500 aamin mu ne te sax kuy julli ci man sawara dalay dandu lu toll ci doxub juróomi téeméeri at. sallallahu alayhi wa sallam wax na ne anjaakum yawma alqiyaamati min ahwaaniha wa min mawaatiniha aktharukum alayya salaatan kiy gën a mucc ci yéen ci njaqare bés pénc ba ak ay jaaru waayam mooy ki ëpp lu muy def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. segam salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dalay soril sawara ñàkk koo def mën na la tàbbal sawara ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya axtaa tariqa aljannati
ku dégg sama tur maanaam ñu tudd ma te julliwul ci man na xam ne wàcc na yoonu aljana te wàcc yoonu aljana mooy ak réer dëgg te ku réer te xeedi moo tax mu waxaat moom sallallahu alayhi wa sallam ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya faqad shaqiya ku ñu tudd sama tur fi moom te julliwul ci man nga xam ne ku texeedi la te ku texeedi sa waraay sag mujj moo tax mu waxaat ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya daxala naara ku ñu tudd sama tur fi moom te julliwul ci man nga xam ne ma nga ca yoonu sawara te bu ko wàccul ci biir la jëm wàcc gi nag mooy di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ko baril fu ñu tudde turam nga julli ci moom sallallahu taala wa sallam looloy waral ñu tege ci yoonu aljana te buñ ko wàccul ci biir lañ jëm moo tax sallallahu taala alayhi wa sallam waxaat ne man nasiya salaata alayya nasiya tariqa aljanna na ngeen xam ne ku fàtte salaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam fàtte na yoonu aljana kon alsalaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam sikkuwul ne mooy yoonu aljana ci lu amul benn werante ahmad ibnul mubaarak firndeel na ko ci téeram bi tudd al ibriz nee na malaaka yi wër aljana ak yi nekk ca buntu ya seen sikkar mooy salaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam te ci barkeb salaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam ci la aljana di yokkoo saa bu ñu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam aljana day gën di yaatu ci salaatu ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam buñ def bu ne te ñoom duñ gàttañ lu ci salaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam ñoom malaaka yooyu aljana tamit du dañ di gën di yaatu lu dul bu malaaka yi bàyyee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def ak tasbiix di sàbbaal suñ borom subhanahu wa taala bu feeñoo waa aljana ngir ñu gis ko bu ko malaaka yi gisee ñoom dañuy dagg luñ doon def ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di sàbbaal suñ borom subhanahu wa taala bu ko defee aljana dootul yokk ndax malaaka yi bàyyi nañ salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nga duñ doon def ba keroog ñuy delluwaat ci di ko defaat moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ibnu mubarak nee na dafa laaj cheikh abdul aziz dabbaax ne ko lu tax aljana di yokk di gën di yaatu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam te du yokk ci tasbiix wala baneen sikar bu malaaka yi mën a def mu ne ko aljana dañ koo bind ci leeru sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax te da koy namm ni doom di namme baayam bu tukkee bu déggee lu bokk ci moom rekk danaan fii wuti ko moo nii la demee segam malaaka yi dañoo gaw aljana wet gune ñu féete fa bu ñu jullee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wet gune ci aljana day daw wuti ña fa féete bu ko defee ñoom it ñuy dandu rekk te taxaw aljana tamit di leen topp di topp kenn ku ne ca wet gam nekk kon loolu leer na ne kon day gën di yaatu bu fekkoon ab cercle la wet gune day topp ña fa féete bu ko defee cercle bi di gën a yaatu Cheikh Abdul Aziz Dabbaax mu mag ma nee na bu fekkoon may na aljana ndigal moom suñ borom subhanahu wa taala kon dina fekk si sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ak dunya di ànd ak moom fu mu jëm fu mu fanaan mu fanaan fa waaye Cheikh Abdul Aziz Dabbaax nee na suñ borom dafa bëgg ñu gëm ko ci kumpa Cheikh Abdul Aziz nee na bu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam duggee aljana moo ko xeetam aljana dina ci bég mbégte mu kenn mënta natt Sëriñ Tuubaa xaadimul Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam ne wa tuusilu al abda ila al jinaani gadan wa tadfau an niiraan
mu ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day wommat jaam bi ba tàbbal ko aljana ëllëg ba noppi di jëñ sawara mu di ko gën a sori saa yu koy def te boo ko saxoo di ko def lu bari fii ci àdduna la la suñ borom di wane sa barab ci aljana bala ngaa dee ngir tàmbalee la ko bégale moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne man salla alayya marratan lam yaxruj min addunya xatta yubashara biljanna ku julli ci man benn yoon yàlla dina la bégale aljane balaa ngaa dee bala ngaa génn àdduna am na faneen fu mu waxaat ku julli ci man junni yoon du dee te suñ borom bégaliwu ko aljana mel ne dañ ne ko ci nan mu ne man salla alayya fi yawmin alfa marratin lam yamut xataa yara maqaadahu min aljannati xanaa suñ borom won la sa barab ci aljana te deewagoo muy neex ci sa xol nga di ci bég bu boobaa yàlla gërëm na la waaye yow tamit gërëm nga ko ngërëm loo mënta wone dëgg-dëgg boo duggee aljana yàlla dina la teral teraanga yoo xam ne bët musu ci tege xel musu koo xalaat musta toq ci am nopp lépp ci daraje yónnante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ci daraje salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam nee na aktharukum alayya salaatan aktharukum azwaajan fi ljanna bokk na ci teraanga ya ku ëpple looy julli ci man yaay ëpple ay soxna ci xuurul ayniya ci aljana wa dukira fi baadi al axbaari anna ma min buqatin yuktaru fiha alsalaata ala muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam illa tasiru rawdatan min riyaadi aljanna wa xisnan wa xijaaban bayna almusallina wa bayna annaar nettali nañu ne pàkk bu ñuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu bari maanaam barab buñ koy defee lu bari pàkk booba dina mujj nekk ab jardin ci jardin àjjana ya te dina dox moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam googe diggante ñiy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ak sawara kiy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi bi day dox digganteem ak sawara waaye bu nit ki faatoo ba muy tàbbi aljana ci yërmaande yàlla wala mu dem sawara ci maanu teg yàlla wal iyaadu billah dina jaar ci barab yu tiis di ay jaarwaay yu metti fenn fu ci nekk bu fekkee daa nga bari looy def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dina la fa jariñ du la fa laneen lu dul moom mën a jariñ bu njëkk ci jaarwaay yooyu mooy booy sukuraat ñu ko waxe woon waxoon nañ ca gannaaw njariñal salaatu ala nabi ca foofa waxoon nañ biir bàmmeel buñ lay laaj nam la fay taxawoo alxaafid alsaxaawi nettali na ne dafa am soxna su ñëwoon ci alxasan albasri ne ko sëñ bi man de sama doom bu jigéen dafa faatu ma bëgg koo gis ci gént alxasan albasri ne ko boo delloo sa kër boo jullee gee balaa ngaa tëdd na nga julli ñeenti rakka bu ci nekk nga jàng ca faatixa ak saaru alhaykumu takaathur ba mu jeex benn yoon boo pare nga door a tëdd waaye boo tëddee da ngay def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ba nelaw bi soxna si defee noonu dafa gis doom ja ñu yeew loxo ya yeew tànk ya ak ceeni sawara di ko mbugal mu metti bi mu yeewoo mu daw si ci alxasan al basri nettali ko lim gis lépp alxasan ne ko defal ko sarax ndax yàlla jéggal ko guddi ga ca topp alxasan al basri gis ci ay nelawam nekk ci jardin ajjana ya moom alxasan al basri di dox ba mu yàgg mu gis benn lal bu rafet ci benn jardin ci jardin ajjana yi ndaw su rafet lool tëdd ca ñu solal ko benn couronne bob leer mel ne buur mooy yi buur yi di sol bi alxasan agsee ci moom
ndaw si ne ko alxasan ndax xàmme nga ma mu ne ko déedéet ndaw si ne ko maay doomu soxna si ñëwoon ci yow te nga digaloon ko mu def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam alxasan ne ko sa yaay de lim ma nettali woon wuute na ak ni ma la fekke ndaw si ne ko li la sama yaay waxoon de lépp am alxasan ne ko lu la àggale ci daraja ji kon ndaw si ne ko fa ma nekkoon maag sama juróom-ñaar fukki junniy moroom ñoo fa nekk ndoowoon ñu di ñu mbugal mu tar lool ni la ko sama yaay nettalee woon rekk waaye waa ju baax moo romb armeel ya dal di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam benn yoon dal di ñu yéene yool bi yàlla nangu ko ci barkeb waa ju baax jooju ñu daldi dakkal fasaasa mbugal ma sama wàll nag ca salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam googee mooy nii nga ma fekke tey lu mel ni alquratabi nettali na ko ci at-tadhkira mucc gi juróom-ñaar fukki junni nit mucc ci mbugal muñ leen tegoon ci seen bàmmeel mi ngi amee ci darajey benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rekk kon yow mi ko saxoo ba saw làmmiñ làggi ci kenn xamul sa pay nu muy toll salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina doon ak leer ci sa bàmmeel di la dimbale ci tontu laaj yi la fa ñaari malaaka yi di laaj boo gagee di la teggil mbugal defal la fa ay xéewal ba keroog dekki sallallahu taala alayhi wa sallam nee na akthiruu min as-salaati alayya fa inna awwala ma tus'aluuna anni mu ne dee leen baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax liñ leen di njëkk laaj ci biir bàmmeel mooy samay mbir bàmmeel xat na lëndëm na tàng na raglu na lépp lu lay musal ci ay mettitam lu jara def la lu jara fonk la buñ dekkee nag jëm ci barabu attekaay ba leeruk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo lay leeralal sa yoon suturaal say awra ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi